suñu mbokk yi nga xamante ñoo nekk Sénégal dafa baax ñu xam ne dëkk bi Amérique latine maanaam sous continent bi ñuy wax le sud de l'Amérique nekk na dëkk boo xamante ne boo waxee peut-être ay noir dañuy yaakaar ne maanaam nit ku ñuul nekku fi wala amu fi boo nee nit ku ñuul dañuy yaakaar ne boo demee Amérique noire États-Unis par exemple foofu nga koy gis mais fii ci Amérique latine boo demee ci Brésil Argentine ay Colombie Équateur yëpp seen culture ñoom dañoo am ay noir Argentine bi aussi amoon nañ histoire bu noir am solo amoon nañ communauté noire boo xamante ne magoon na bu baax vers les années 1930 dem boy gën di wàññeeku ak mestissage beeg et cetera. nuyu ñëpp di sant ñëpp di leen ziare ci journée bi nga xamante ne mooy samedi le 19 novembre nekk ci moment boo xamante ne moment bu am solo ci culture ak tradition bu Afrique ñu koy tuddee Buenos Aires célébrer la Comunidad Afro mu nekk ci mois de novembre 2022 boo leen déggee mois de novembre ci Argentine nag mooy le 8 novembre Argentine dafa jël benn décret benn loi boo xamante ne di ko génne pour reconnaissance su noir yi nga xamante ñoo nekk ci Argentine ak ñoo fi nekkoon ak seen descendants yi nga xamante ñoo nekk fi actuellement pour maanaam revendiquer seen culture revendiquer seen cosaan ak seen i aada léegi nag tey nag bokk na ci journée yu bëri yi nga xamante ne ñu ngi koy def ci diggante weeru novembre bi yëpp tey nag ville autonome de Buenos Aires mooy célébrer li nga xamante mooy culture africaine léegi nag ñi nga xamante ne mooy Aturma de Bahia mooy groupe bu am solo bu nekk Brésil ñoom ñoo bokk ak yeneen association yi ak yeneen institution yu Afrique yi li nga xamante ne mooy organiser daje bi nga xamante ne day woo argentin yëpp ak ñëpp ñi nga xamante mooy société bi dëkk fii mais rawatina africain yi ak afrodescendants yi pour ñu ñëw wane seen culture wane seen cosaan wane seen aada foo acré mais aussi revendiquer aussi seen droit ngir ñu gën leen a may seen ak seen yelleef ci biir dëkk bi. bu defee rek maanaam ma doxantoog ak yéen tuuti maanaam pour ñu dem xool ay quelques stands yoo xamante ne ñoom ñoo fi nekk fii par exemple am nañ fi benn standu Nigéria aussi maanaam li nga xamante ne moom lay présenté fii mooy maanaam lekk yoo xamante ne ay jus la mais aussi surtout li nga xamante ne mooy shawarma bi yàpp yoo nga xamante ne aussi maanaam lekk la boo xam ne dañ koy faral di lekk ci li nga xamante ne mooy seen zone mais lii aussi daf ci am solo nature bi boole ci tuuti ay jus lu am solo la suñu grand frère Samuel moo nekk foofu léegi fii aussi am nañ te suñu mbokk suñu frère boo xamante ne waa Zimbabwe la yokk fi nag ay caq yoo xamante ne lu am solo la maanaam suñu tradition suñu cosaan boo demee ci Zimbabwe vers le sud de l'Afrique maanaam gis ngeen ko maanaam ay affaires yu artisanal yoo xamante ne ñoom ñoo koy defar di ko jox fii joxe fii di ko jaay fii lu am solo donc suñu frère de Zimbabwe ñu ngi lay nuyu bu baax donc gis ngeen fecc yi nga xamante ne aussi moom lañ fi kii professeur bi nga xamante ne mooy Johanna di fi joxe ay danse africaine donc fii aussi muy ñëw déjà di wone nit ñi ñëpp di ànd nag maanaam di jàng di ko taf te lii lu am solo la dañuy dund culture bi non seulement gis sinon ko dañ koy dund te lii lu am solo la maanaam ñu koy def ndax culture bi aussi maanaam di ko gis di ko lire bokkul ak maanaam nga ñëw di ko dund maanaam di def di ko sentir di ko def ak nit ñi di ko toppale ak ñoom loolu mooy intégration te loolu la ñuy wut. nag aussi suñu mbokk yi nga xamante ñoo nekk Sénégal dafa baax ñu xam ne dëkk bi Amérique latine maanaam sous continent bi ñuy wax le sud de l'Amérique nekk na dëkk boo xamante ne boo waxee peut-être ay noir dañuy yaakaar ne maanaam nit ku ñuul nekku fi wala amu fi boo nee nit ku ñuul dañuy yaakaar ne boo demee Amérique noire États-Unis par exemple foofu nga koy gis mais fii ci Amérique latine boo demee ci Brésil Argentine ay Colombie Équateur yëpp seen culture ñoom dañoo am ay noir Argentine bi aussi amoon nañ histoire bu noir am solo amoon nañ communauté noire boo xamante ne magoon na bu baax vers les années 1930 dem boy gën di wàññeeku ak mestissage beeg et cetera ak yeneen feebar bi boo xoolee seen histoire li nga xamante ne moo tax maanaam communauté noire bi xaw fee disparaître tuuti mais terewul noir yi ñu ngi ñëwaat ba léegi mais aussi ñi nga xamante ne ñoom dañoo cosaanoo ci esclavage bi nekk fi afrodescendants yooyu wala ñu jóge ci yeneen gox-goxaan yi ñoom ñu ngi fa ba léegi mais aussi dañoo nekk fi fonk seen culture fonk seen tradition fonk seen cosaan fii ci dëkk bi boo waxee mën nañ la ne waaw dëkk bi dafa bëri ay discrimination wala day invisibiliser ñi nga xamante mooy noir yi c'est vrai loolu histoire la mais histoire boobu ñun ñoo ko mën a daaneel nuñ ko mën a daane accompagner ñi nga xamante ñoo fi nekk yor seen tradition nekk ay afrodescendants reconnaître seen bopp comme afrodescendants reconnaître culture bi bëgg ko te di dox di liggéey à chaque fois ngir culture boobu gën a développer gën a jëm kanam nit ñi gën koo bëgg te fii ci Argentine heureusement nit ñi ñu ngi commencé di gën a maanaam jege si li nga xamante ne mooy culture africaine ak tradition africaine
boo demee ci lekk bi ñu bëri dañuy laaj fan lañ mën a lekkee lekk africain boo xoolee danse bi aussi la même chose wala musique bi ñëpp dañuy laajte fakal fan la ñu mën a fecce gis ngeen léegi fu ñu doon wone nit ñi ni ñu bëggee maanaam di feccu Afrique te loolu lu am solo la xam lan mooy suñu cosaan mais aussi au moins quelques heures wala quelques moments ci sa àdduna nga dugg seen biir xam naka la ñuy sentir ak naka la ñuy dundee te loolu nag moo nekk ci biir Argentine loolu moo tax Argentine développement culturel dafay am c'est-à-dire dafa bëri ay culture yoo xamante ne dañ fay daje ndax dañuy naan dëkk culture la dëkk immigration la donc dëkku immigration ak dëkku culture yooyu Afrique nekkul fi exception Afrique mu ngi fi te Afrique dafay yàgg ndax Afrique dafa bokk ci histoire Argentine loolu nag la ñu bëgg di gën a yëkkati à chaque fois donc kenn ku nekk bu jàpp ne seulement dañoo dégg ne maanaam Argentine dafa am discrimination nga yaakaar ne Argentine noir mënu fay dëkk déedéet Argentine noir yaa ngi fi dëkk noir yaa ngi développé seen culture te bu soobee yàlla ci kanam lay jëm ndax gis nañ ne de tout moment à tout moment nit ñi ñu ngi gën a ñëw di jege si culture bi di ko gën di bëgg ñun ñu gën a jaxasoo ak nit ñi nga xamante ñoo fi nekk. Moussa mooy ki nga xamante ne bokk na ci ñiy jëmal culture Sénégal en particulier africaine en général fii ci Argentine yor li nga xamante ne mooy seeni jëmbe seeni sabar seeni lépp maanaam ak seeni jàngale fecc wax dëgg neex yàlla di ñu sigil ci biir dëkk bi Moussa. noo gisee culture Sénégal wala culture Afrique fii ci Argentine. waaw sant yàlla rek di wax nag yàlla ñu yàlla defal lafal cat di wax yàlla nañu yàlla sàmm boolem julit mais di wax ni Gambien ñu ngi lay sant yow di la gërëm ci liggéey bu rafet bi ngay def ndax gis nga dëgg ak fecc yi yombul boo ko bëggee jàngal koo xam te ne xamu ko waaye yàlla ñuy dimbali ci tubaab bi ñuy fexee def ci ñoom dëkk mi bu fexee def ci ñoom fecc mi maa di dugganteeg ñoom man damay wax ni nit ku nekk fi nga mën ne sa art li nga xam ne yaa ko moom nga koy def maanaam bu dee yow tëggatu sabar nga boo demee ba Europe wala fépp fu ne nga jàngale tëggu sabar ak fecc bu dee jéem a ngay def boo demee feneen nga jàngale jéem te bañ a wàlliyaan waaye nag wax sant yàlla bi nga xam ne Argentine yaatu na loole waaye ñu ngi fiy def loo xam te ni jamono Fall Madior mi ngi fi ne di def sabar Idrissa mi ngi fi ne di def sabar Cheikh Gueye Kar yàlla na ko yàlla xaare àjjana mi ngi fi ne di def doon na fi ne di def sabar ñun ñu ñëw topp seen ginnaaw te wax dëgg yàlla ba tey dara ñaawul kon dañuy wax rek alhamdulilah dañuy ñaan yàlla suñu borom jëmale ñu ca kanam fi ñu yegg fa macha allah mais nag sant yàlla ndax Gambien moo ngi fi nekk Sénégal boo xam te ni li muy liggéey am na solo imaginel màggal Tuuba gàmmu Tamxarit jouru bépp événement boo xam te ni ñun Sénégal dañ koy bëgg rek Gambien da la koy indil ci anam bu nice ba pare nag boole ko am émission yoo xam te ni wallahi lazim boo ci seetaan rek soo xool sedd bu moo paate seen bi ak min nga Argentine min nga Argentine nag moom man minaguma waaye bëgg naa min macha allah daa mel ni Moussa ceebu yàpp lay lekk. non ceebu yàpp lay lekk. ceebu yàpp lay lekk te dafa am dafa wax lu am solo. ndax moom tudd na Fall Madior. tudd Idrissa. tudd aussi ki nga xamante ne mooy ndem ci yàlla Cheikh Gueye. et aussi ñu tudd Abdoulaye Badiane tamit. ñu nekk maanaam ay groupe sénégalais yoo xamante ne. teg ci maanaam daayira yi muy daara Tijaan daara Murid ñoom ñëpp ak jigéenu sénégalais yi ñoom ñëpp dañuy diffuser culture Sénégal d'une manière extraordinaire doon suñu ambassadeur di ko jàngal tubaab yi te loolu nag dafa bokk ci li nga xamante ne mooy wàññi discrimination yenn saa yi liy wàññi discrimination du ay wax kese du ay livre du leneen du ay sinon que aussi lii la maanaam wan leen suñu culture wan leen kan lañu wan leen aussi naka la ñuy dunde wan leen li rafet ci li nga xamante mooy suñu culture te mooy loolu suñu musique suñuy tëgg ak lépp li nga xamante moom la ëmb ndax musique dafa ëmb lu bëri tëgg yi ngeen di tëgg dafa am lu mu signifié dafa am ab sens boo xamante ne boo leen ko waxee ñoom dina am beneen vision boo xam ne dañ koy am ci yéen donc jërëjëf macha allah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax te aussi duñ ko fàtte ñi nga xamante ñu ngi liggéey ci li nga xamante mooy diffusion bi kenn mënu leen a fàtte ndax buñ ñu xamee ñoom ñoo tax ndax ñoom ñooy xool li gën a rafet ci ñun wonne ko ñooy xool exactement lépp li nga xamante moom lañ fiy def ñoo koy diffuser ci responsabilité mais ak professionnalisme ci anam yu doy waar anam yoo xamante ne dañoo mucc ay ñu ñaanal leen gërëm leen te accompagner leen te xam ne ndam rek la ñuy am ndax wax dëgg neex yàlla képp koo xamante ne lii wane li rafet ci sa dëkk li wane sa culture dëkk loolu rek ngay liggéey wax dëgg neex yàlla di ci def te yàlla rek tax maanaam di ci ànd ak professionnalisme bu mat ñaanal la rek lañ ci mën te accompagner la donc bravo big deal in your house bravo émission bi nga xamante ne mooy Min Sénégal ak bépp émission boo xamante ne yéen a ngi ko fi bëgg a def xam leen ne on est là pour vous donc mbokku Sénégal yi
big deal sa yéen a ko yor gis-gis jërëjëf sama gis-gis ci àdduna mën naa doon benn de sa mën naa bañ a doon benn big deal in the house